Bonjour tout le monde. Salaamaaleykum wa rahmatulah. ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñoom. di leen wax aussi bu fekkee ne abonné bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour que ñu mën a yokk doole et aussi de leen partage vidéo yi ak seen yeneen ñi am yoo xamante ne nii dañ leen mën a jëriñ et ñu leen di fàttali aussi objectif chaîne bi newul lenn du dul ñuy jàppalante ku nekk li nga xam nga baaxee ko sa morom. ça ne veut pas dire que ne dañoo xam lu ngeen xamul wala dañoo def lu ngeen deful moo tax ñuy def ay vidéo pour yéen mais dañu bëgg partager rek lañu jot a xam ak yéen donc yow votre chaîne encore une fois la clé du monde numérique mooy leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak moom et aussi pour vidéo bañ a gudd on peut passer sur les choses sérieuses merci. Allô Sack. waaw. d'accord yéen a ngi gis groupe bi laaj man yéen a ngi xaar pour ki dugg ci live bi laa xam nga ne. xanaa sa téléphone ngay partagé. non non sa téléphone bi moo affiché wu de. sama téléphone man. waaw sa écran téléphone moo affiché wu. comment ça. waaw machine ñëw na. non non. téléphone moo affiché machine. waaw machine bi ñëw na waaw. waaw sama téléphone kay bu affiché dana kay maa yor sama machine affiché sama téléphone. d'accord xaaral ma xool kii caane yi ma envoyé woon mooy coordonnées caane yi. d'accord maintenant pour commencer. Maintenant pour commencer lan ngeen di def c'est simple hein. Vous allez venir ici ci barre recherche bi ngeen bind ENT ici ENT point UNCHK comme ça ENT on va écrire ensemble ENT point UNCHK vous voyez point SN. Como la I par vidéo. Tahu tunggu belum masuk sama kanan. Point SN kii ku bàyyi na affiché na c'est bon. kii awa fayal sa micro awa. awa fayal sa micro awa. ok merci. d'accord et ici bu fekkee bind ngeen UNCHK point edu point sn ENT point edu point sn après dañ leen indil ci interface bii nii pour nga dugal sa adresse mail ak sa mot de passe. C'est ici que vous allez mettre vos adresses mail et vos mots de passe. Portail boo fi jaaree fële na lee nu mu tudd am na ñu doon jaar UNCHK point edu point sn mais dafay bañ c'est normal mu bañ. Donc c'est ici ngeen ñëw ngeen bind exemple yi caane joxoon na ma adresse mail pour seen cours bi ndaxte su fekkoon dama connecté ak sama adresse mail dama yóbbu suñu plateforme man pas seen plateforme te kon day indi ay complications pour seen compréhension quoi moo tax ma wax caane pour mu envoyer ma adresse mail ak mot de passe. D'accord donc je vais mettre son mot de passe. après maa def connecté boo dugalee mot de passe après da ngay def connecté et nga bàyyi ko mu connecté vous voyez yéen a ngi gis écran bi Jacques man nga désactiver sa micro pour wax ak man. Allô Jacques. allo. président baax na waaw mi ngi ñëw. baal sa micro bi muy kii quoi pour ñu mën a comme bu waaw ok am problème.
après ici mën nga enregistrer directement sa machine ak sa adresse mail bi comme ça nga xamante ni boo ñëwee day souvenir day souvenir si sa mot de passe si sa coordonnée nga xamante ni la prochaine fois boo ñëwee doo dugal sa ay adresse mail ay mot de passe da nga ñëw rek nga cliquer après day dem directement donc ici parce que sama machine la damay def jamais pour mu bañ a garder mot de passe su Thiané bi quoi ak adresse mail bi donc comme ça ma def jamais mais ici da ngeen gis bi moo nekk plateforme ENT bi ça veut dire plateforme bi bokkul ak plateforme bi ngeen defee cours bi moo nekk plateforme pour xale alors président xaaral quoi xoolal bu fekkee am na ko xamante ne comprendre lul quoi mu bañ a bàyyi ba président avancé mu wax comprendre na wax léegi comprendre lul quoi avant mu ñuy avancé comprendre d'accord très bien man soit mu bind bu ko fekkee am na ko comprendre lul na wax léegi comprendre lul quoi avant ñuy avancé di sori. d'accord soit mu bind ko Ok. ci adresse si message yi soit mu désactiver micro mu wax directement ngeen dagg ñu quoi nga xamante non ni chat bi du affiché fii moo tax quoi. d'accord donc ku am looy wax nga dagg ñu carrément nga activer sa micro nga wax comme ça ñu taxaw expliquer ñu nga wax quoi ok waaw. donc ici plateforme bi moom nga njëkk a jot bokkul ak plateforme bi ngeen defee seen cours bon Ndiaye waaw xam man su ma defee ENT bi su ma lii la may indil lan la indi mais après léegi comprendre ma fii nii su ma indilee affaire bi comme ça li nga fi nga toll nii après fan laay bës nga ni d'accord léegi xaaral ma expliquer leen bii nii ba pare après ñu continuer waaw d'accord donc on va dañuy suivre ñaari ñu passer ensemble dañ nang comprendre quoi donc plateforme bi bokkul ak bi ngeen defee cours plateforme bi c'est pour télécharger vos notes c'est pour seen ay bulletins quoi pour télécharger seen bulletin pour télécharger seen ay documents pour télécharger seen ay fichiers exemple on va tout voir ensemble soo duggee fii ça veut dire fii nii moo nekk seen profil moo duggee fii mon profil ça va toutes vos informations dañuy nekk fii ça veut dire civilité prénom du responsable Thiané et sa nom de famille et tout ça situation matérielle comme information bi ngi noonu lieu de naissance et sa date de naissance et tout donc on va sortir après soo ñëwee fii information académique fii dafay nekk information nga xamante ne nii c'est académique quoi pas personnel mais académique ça veut dire c'est son nom pôle année scolaire bi mu nekk promo bi mu nekk cellule bi mu nekk vous êtes dans la cellule numérique vous voyez ak spécialité bi moom instant yi spécialisé wul ci dara moom moo tax dafay spécialité dañu koy def en ay petits traits quoi ak programme bi muy suivre licence en art graphique et numérique bu fekkee da nga defoon changement de filière soo duggee fii nii doo fekk waaw bu fekkee changé na la filière boo ñëwee fii nii doo fekk art graphique et numérique mais filière bi nga changé nga fiy fekk vous voyez et ici niveau bi moom mooy nekk fii nii nouveau licence 1 licence 2 licence 3 ba niveau master seen IE na mooy nekk nii te buñ jógee foofu noonu am nañ côté bi boo tijjee bii nii boo cliquer ci flèche bi am na mes inscriptions suñ duggee mes inscriptions lan la fi fekk vous voyez vos inscriptions ça veut dire seen fichier bi leen jox bi ngeen di inscrire fichier bi leen joxoon bi ngeen di inscrire ma ngeen ko télécharger waat ci plateforme bi vous voyez seen inscription fichier inscription bi bu fekkee télécharger ngeen ko ma ngeen ko télécharger waat ak fii vous voyez bu ngeen cliquer ci kii bi nii rek dafay télécharger directement exemple su ma cliquer da ngeen gis ne dafay télécharger yaa ngi gis dafay télécharger directement et mën naa ko ouvrir par PDF vous voyez certificat bi moom moo nekk nii quoi certificat d'inscription bi mën naa ko aussi ouvrir fii pour voir ma dellusiwaat en arrière waaw d'accord scolarité mes inscriptions ici baax na ma yem fi waaw baax na d'accord mes inscriptions ici bu ngeen duggee ci mes inscriptions da ngeen gis fii nii seen inscription Thiané mi ngi inscrit woon en licence 1 2024 2025 bi licence en art graphique et numérique le 22 ak fichier bi lépp xam nga fichier d'inscription mooy fichier bi ñu leen joxoon bi ngeen inscrire vous vous souvenez fichier boobu noonu bu fekkee joxoon nañ la ko te mu réer mën nga ko télécharger waat fii nii bu fekkee dañ la ko joxuñ la ko woon aussi mën ngaa ñëw 5 heures ndax des fois gars yi duñ la ko jox dina la boo ak nga télécharger ko dañ lay wax mais yéen comme que yéen licence 1 ngeen nekk xamul ngeen dara ci affaire yi peut-être ñu télécharger ko jox leen ko mais bu fekkee da ngeen a avancé tuuti ngeen nekk licence 2 licence 3 gars yi bañ la ko may jox ñu ne la boo demee nga télécharger ko ça veut dire fii ngay ñëw nga télécharger ko il suffit que nga cliquer fii rek day télécharger ko télécharger ko naa sànq benn et mën naa télécharger beneen yaa ngi gis su ma ñëwee fii si téléchargement damay gis ñaar yëpp certificat bi moom moo nekk nii moo nekk certificat d'inscription bi attestation bi bokk attestation d'inscription moom moo fa fekk scolarité mes inscriptions am na aussi mes factures
mes factures la moo fay nekk mes factures la moo fay nekk scolarité mes factures année scolaire montant date bi mooy fii nii bu fekkee da nga def inscription ici yéen da ngeen ñëw dañu leen inscrire directement ak Campusen moom moo tax du ngeen gis fii nii seen inscription affaire yu noonu mais bu fekkee ne ñun wala ñoom Jacques wala gars yi noonu fii bu ñëwee seen attestation d'inscription yi moom mooy seen paiement yi quoi seen paiement yi dañu leen koy defal fii nii nombre d'inscrits montant bi nga inscrire ak date bi état bi ak lépp loo xamante ne nii si inscription la nekk dafay apparaître fii nii peut-être dans l'avenir ñu daa ko si def si seen plateforme quoi donc yaa bu ñu ñëwaatee ba léegi ñu ngi scolarité ma bourse bu fekkee sa bourse dafa disponible aussi dañ koy gis fii nii mais plateforme bi en général du wane bourse quoi muy ñoon muy P10 P11 ak P bu mën di nekk plateforme bi du wane bourse yi dañu def nii mais bourse rek mais du ngeen fi gis dara des fois nga bëgg a xool sa bourse nga ñëw fii gisoo fi dara nga yaakaar doo jot bourse alors que c'est pas vrai quoi waaye fii dañu fi def dara quoi bourse yi dans l'état de paiement yi ñu ngi koy gisee si fële quoi nu mu tudd si état de paiement direction des bourses seen compte am nañu compte quoi. très bien comme direction des bourses foofu noonu ngay gisee état de paiement yi donc y a encore scolarité ma bourse mais demande bu fekkee da nga defoon benn demande comme ça da ngeen defoon demande de changement filière wala demande bu mën a nekk fii ngay gis fii nii ñu def ko en cours wala quelque chose comme ça exemple aussi mën ngeen def une nouvelle demande exemple dama bëgg a def demande de changement de filière wala dama bëgg a def demande benn affaire quoi ak lu mu mën demandé soxlawul may dem ba inoo su ma neexee ma def ko directement si sama plateforme si dama ñëw fii mes demande ma def fii nouvelle demande vous voyez nouvelle demande après da ngay choisir ban demande ngay def choisir le type de demande ça veut dire mën naa demander attestation de passage mën naa demander bourse mën naa demander changement de nom mën naa demander changement de programme mën naa demander sama relevé de note mën naa demander dérogation mën naa demander d'intégration et lépp lu ma bëgg a demander exemple su ma defoon fii relevé de note su ma cliquer relevé de note après damay wax lan motif ma saisir la moo tax ma bëgg def sama demande relevé de note ça veut dire dama bëgg a def benn inscription si nangam te sama ay note dama ko soxla damay def demande pour récupérer sama bulletin après boo defee demande bi da ngay def enregistrer et nga envoyé vous voyez soo enregistré nga envoyé ma annulé demande bi quoi parce que bëgguma def ay demande si plateforme jàmbur damay enregistré après ma envoyé ko ñoom dañ lay envoyé sa attestation bi wala li nga bëgg récupérer yéen a ngi comprendre ba foofu bu ngeen comprendre rek mën ngeen maa dagg quoi en plus am na aussi mes rendez-vous man ngeen a jëlee fii ay rendez-vous vous voyez kii amoon na ab rendez-vous bu mu jëloon vous voyez amoon na ab rendez-vous bu mu jëloon mais rendez-vous fi ngay ñëw après nga di jël rendez-vous da ngay ñëw fii inscription P12 vous voyez lieu de rendez-vous Saint-Louis date du rendez-vous 11 lépp rendez-vous bu mës a jël eno rek après da nga koy gis fii nii vous voyez rendez-vous bu ngeen mës a jël rek après da nekk fii mën naa def tamit nouvel rendez-vous ma jëlaat rendez-vous pour dem eno gis leen ça veut dire mën naa jël fii ay rendez-vous ak par rapport ak eno bi mën naa jël rendez-vous pour par rapport ak lépp loo xamante ni da nga koy soxla ba léegi ñu ngi si mes scolarités mes rendez-vous d'accord lii moo nekk scolarité ñu dugg si pédagogie bu ñu duggee pédagogie la ngi fekk mooy mes notes mes réclamations mes demandes mes rendez-vous encore une fois mes notes mooy ça veut dire quoi sa ay notes bulletin sa ay notes devoir doo ko fekk fii nii parce que fa leen koy fekk fii loo fay gis mooy note bulletin yéen instant yi nii amu ngeen bulletin vous voyez ñu leen lan licence art graphique et numérique en orange vous voyez ça veut dire amul dara pas de données disponibles veuillez réessayer plus tard ça veut dire yéen démarré ngeen bu ngeen démarré ba seen résultat génn ñu ne leen seen résultat génn ñu ne leen seen bulletin yi génn vous voyez seen résultat yi génn bulletin yi génn disponible na fii ngeen di ñëw après da ngeen am accès pour télécharger seen bulletin ngeen télécharger bulletin ngeen garder ko ngeen imprimer ko ngeen garder ko vous voyez bu fekkee ne aussi signé wuñ ko mais dañ koy signé pare ngeen ko doo ko mën télécharger bu fekkee dañ ko signé wul da ngay def demande de récupération comme demande bi ñu gisoon ci kaw nga def demande de récupération de bulletin après ça di nga mën dañ la autoriser pour nga mën télécharger sa bulletin bi comme si comme facilement moom moo nekk mes notes am na aussi mes réclamations ça veut dire sama ay notes dafa am erreur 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 may def réclamation damay def mes réclamations ma daal dugg foofu noonu may def ay réclamation wala sama résultat defoon naa réclamation si demande yi damay ñëw fii mes réclamations ma daal di xool ba xam gars yi validé nañ ko wala mooy loolu quoi ba xam def nañ si ay changement am na aussi mes demandes comme on le voyait mes demandes gisoon nañ ko si kaw
si scolarité et mes rendez-vous aussi c'est la même chose gisoon nañ ko si kaw. Ici mes formation bi on va prendre on va faire ça plus tard on va voir ça plus tard ndaxte damay si formation bi fi laa jaaree pour dem si beneen plateforme bi donc su ma demee foofu noonu damay am problème pour ñëwaat fii demaat ñëwaat bi day difficile donc on va passer de façon simple quoi, de façon intellectuelle. Donc on a aussi les outils, mes outils de travail en fait, mes outils. Vous voyez kii ban outil la am moom moo nekk lan HP 250 moom mooy seen outil travail lañ joxam moom moo nekk fii. Vous voyez affiché de 1 à 3 sur 3 entrées 1 sur 3 entrées quoi, comme ça veut dire bii benn outil la am na droit am 3 outils. Ça veut dire fii man je pense que université bi chaque année dañoo war a def renouvellement outil travail quoi, wala boog kon sa outil travail boo ko perdre 3 fois nga mën a am pour 3 possibilités 3 fois nga mën a am pour ñu jox la beneen outil travail. Soit dañ la war a jox ba mu nekk 3 fois, soit dañoo war a def chaque année ñu jox étudiant bi 3 outils de travail au lieu que benn outil de travail pour toute sa cycle. Donc affiché de 1 à 3 ça veut dire yéeg kii récupéré na benn outil de travail, ça veut dire seen machine moo nekk HP 250 bii nii yaa ngi gis HP bi mooy seen HP bi, ça veut dire am ngeen benn demande bu seen HP yi réeree wala seen HP si ñu sàcc ko après mën ngeen a demande ñu joxal leen ngeen def demande ñu joxal leen beneen HP bu ñu sàcc waatee aussi dañ leen demande ñu joxal leen beneen HP ba baa muy 3 fois duñu leen jox, soit mu nekk noonu soit mu nekk chaque année boo validé da nga war a am HP bu bees, mais comme que xam ngeen rek Sénégal nu mu fa demee quoi duma leen wax li fi am. Donc il y a mes demandes, on est ici outils, mes outils, aussi mes demandes et mes rendez-vous c'est la même chose, mes demandes et les rendez-vous ça veut dire mes demandes par rapport ak outil bi, mes rendez-vous par rapport ak jëli outil bi moom moo fay nekkaat. Am aussi insertion document formulaire foire aux questions lien utile les demandes CV lien utile bii nii moom c'est pas kii quoi, c'est pas jërul sax lii duma si yàgg quoi, ay affaire yu terre à terre la nii amul dara daanaka mooy insertion outil collaboratif yii yëpp amul dara. Mutuelle de santé ça veut dire mes adhésions mutuelle de santé moom mooy permettre man ngeen a ajouté fii nii seen mutuelle de santé 5000 francs moom lañ koy lee. Am na ay ENO yoo xamante ne nii fii ak joxe woo 5000 francs duñ la jox sa carte étudiant yaakaar naa am na ENO yu ko déggoon Dakar temps yi jàll nga xamante ni dañuy forcer étudiants yi pour ñu joxe seen 5000 francs yi pour ñu assurer leen pour ñu defal leen seen mutuelle de santé comme vous l'entendez comme vous le connaissez tous. Mutuelle de santé moom mooy assurer sa santé quoi, mooy assurer sa santé et tout ça. Vous voyez d'accord mutuelle de santé moom mooy def loolu noonu. Donc mën ngeen def seen nouvelle adhésion exemple mais da ngeen di payer vous voyez confirmer votre paiement affaire yooyu noonu pour 5000 francs dañ koy def annuler bu la neex aussi nga payer ko ñu jox la attestation et bu fekkee da ngaa feebar ñoom ñoo koy prendre en charge wala ñoom ñooy fay la 50% li ngay fay du bëri quoi ñoom ñooy fay le reste. Donc on va venir ici sur formation mes emplois du temps dans cette plateforme dafay non disponible la lay def à chaque fois mes emplois du temps si ENT non disponible lay nekk vous voyez mes emplois du temps même plateforme de formation nag moom ngay dugg quoi, mais avant mes plateformes de formation on va entrer sur mes bibliothèques et mes il y a quelqu'un qui parle. Non, continue, kenn liwul de continue. D'accord mes bibliothèques ici mes bibliothèques soo duggee bibliothèque fii nii mën nga fay def ay kii quoi comme bibliothèque comme tous les autres universités dañoo am bibliothèque ñoom tamit ça veut dire fii mën nga fay ñëw nga accomplir sa ay compétences am na benn xamante ne nii c'est récemment lañ ko def moom moo nekk si je ne me trompe pas international book Escolab international open book d'accord gisuma ko si seen boss P10 P9 mais ñoon suñ P12 mais ñun P9 gis naa fi boobu noonu nga xamante ni boo fa duggee damay def ay formation waaye bi da ngay dugal sa ay mot de passe encore une fois ak sa ay information yu noonu daay def cours comme kii quoi da ngay former sa bopp
boo fa duggee fii yëpp mën ngeen fa dugg def ay recherche mën ngeen dugg si yëpp ci yii yëpp c'est accessible quoi pour vous seen bibliothèque la yéen a ko moom ça veut dire yéen a fi dugg pour accomplir seen ay compétences ak domaine bu ngeen bëgg a jàng mën ngeen koo jàng fii nii te c'est gratuit quoi c'est pour vous mais ñu mel ni rek étudiant bu nekk beneen université mu war a dem bibliothèque kenn laaj ko si dara da ngay dem bibliothèque nga joxe sa carte étudiant ça veut dire yéen seen INA vous voyez bi ma ko cliquer sànq mu laaj ma sama INA ak sama mot de passe vous voyez lu mu nekk seen carte pour intégrer fii ça veut dire bu fekkee nekkoo étudiant UVS université Cheikh Hamidou Kane autant pour moi soo ñëwee mënoo am accès fii nii ndaxte da lay laaj information yi lay laaj mënoo koo am parce que nekkul ne n'importe quel INA moom mooy dugg foofu noonu encore une fois donc on peut continuer formation encore une fois mais mes demandes c'est pas la peine gis nañ ko sànq donc ici mes plateformes de formation avant de partir avant de quitter ici est-ce que comprendre ngeen li ma wax lépp est-ce que comprendre ngeen li ma wax lépp avant may quitter comprendre. d'accord on peut continuer alors donc mes plateformes de formation lay dugg pour ma mën a def sama ay cours en ligne et tout ça mais TD lépp plateforme bi lay xewee quoi plateforme bi mais fi ma ñëw nii sànq ni ENT bi c'est pour seulement bu ngeen demee ba nga xamante ni am ngeen ay soxla yoo xamante ni ma ngeen ko bëgg a régler moom ngeen di ñëw wala ngeen am ay lu ngeen bëgg a télécharger moom ngeen fi ñëw ngeen télécharger ko mais du nekk cours quoi mais lépp loo xamante ni cours lay nekk sama plateforme de formation lay dem donc on va cliquer et continuer ensemble mes plateformes de formation d'accord vous voyez su ma cliquer mes plateformes de formation daf may indi fi benn kii lien des plateformes vous voyez lien des plateformes ça veut dire su ma cliquer ci plateforme bi ça veut dire licence 1 damay cliquer fii ci plateforme en vert su ma cliquer ci plateforme en vert damay yóbbu directement ci damay cliquer directement ci beneen plateforme vous voyez c'est ici que vous allez écrire encore vos adresses mail et vos mots de passe je vais vous donner un raccourci après pour vous faciliter la tâche au lieu que ngeen di jaar fii à chaque fois di ñëw fii nii man ngeen a ñëw fii directement ngeen a ñëw directement rek ngeen continuer quoi au lieu que ngeen di jaar à chaque fois di dem ENT jaara fa ñëwaati plateforme bi après je vais vous donner un raccourci pour vous faciliter la tâche donc vous allez encore vérifier regarder les informations de Thiané parce que je ne mémorise pas les mots de passe des autres noonu la mel quoi duma mémoriser mot de passe jàmm d'accord on va taper encore Thiané bii su ma ko tapé dina ñëw lii na ko mais à chaque fois damay laaj mot de passe donc on va faire d'accord on va connecter après boo dugalee mot de passe pare da ngay def se connecter vous voyez après day connecter directement vous voyez c'est ici votre plateforme de formation c'est ici votre plateforme de formation bi moo nekk seen plateforme de formation seen emploi du temps fii lay nekk seen calendrier fii lay nekk calendrier bi yëpp fii lay nekk seen emploi du temps aussi bu disponible fi ngeen koy fekk lépp loo xamante ne nii mooy loolu rek fi ngeen koy fekk après seen emploi du temps dina génn lépp fi ngeen koy fekk donc ici lien bi laa leen wax lien bi vous pouvez copier ce lien là copier ce lien exemple comme ça copier ce lien da ngay def CTRL C da ngay koy sélectionner lien bi nga def CTRL C après da ngay ajouter beneen kii vous voyez wala yéen a ngi ci ma d'accord boo copier lien bi nii mën ngaa ñëw fii ci plus bi nii maa def ajouter après mu wax la URL nga daal di coller URL bi CTRL V vous voyez après ici nommer bi mën naa ko nommer P12 yaa delluwaatal nànk ma gën a da xoolal président waaw xam naa ngay def am na moo gën a yomb ah dellu si plateforme de formation moo wala c'est ici non ñu voilà xam nga instant plateforme de formation moo nekk buñ ko tijjee nii am na la ñuy def waaw gis nga benn étoile si côté bi côté Google Lang foofu ngay cliquer étoile bi rek mu def ko favori quoi d'accord fii ajouter cet onglet au favori voilà très au bien favori foofu nga doon ngay cliquer quoi très bien d'accord vous pouvez faire ça on va faire les deux pour voir les deux résultats bii moo gën a yomb quoi d'accord on va vous montrer les deux d'accord man tax jàngal na lu bees man bii mosuma xam ne favori dina yow foofu noonu merci encore une fois Jacques d'accord contrôle C encore une fois fii tax na ki waxoon retourner en arrière waa baax na d'accord on va faire contrôle C boo sélectionné lii pare
après ma ouvrir nouveau onglet boo bëggee ouvrir nouveau onglet day def plus bi laay cliquer quoi plus bi man dama ko cliquer woon fii sànq moo tax mu ubbi onglet bi damay def clic plus bi pour mu tijji beneen onglet après ici mën naa ñëw fii si nouveau fu ñu def ajouter un raccourci ma def ajouter un raccourci ma ñëw URL ma def CTRL V ça veut dire sama raccourci moo nekk noonu et ici mën naa écrire fii P12 waaye après ma def OK yaa ngi gis damay créer benn raccourci mu def P12 ça veut dire P12 bi heure ma si cliquer rek dama yóbbu directement ci sama plateforme P12 waaye dama yóbbu directement sama plateforme P12 ça veut dire même su ma génnee du soxla may jaar ay ENT di ñëwaat fii nii di jaaraat foofu noonu bii moo nekk seen lien de trans seen lien si plateforme bi et aussi lien bi mën naa ko envoyé su ma gisee benn étudiant mooy dama am problème dugg sama plateforme de formation mën naa jël lien mu copier ko ma envoyé ko par téléphone et moom mu utiliser ko pour dugg si plateforme ça veut dire lien bi yéen ñëpp ñu ne ko bokkale moom moo nekk seen lien de. donc buñ paree nii lien bi mën nga ko envoyé si groupe P12 bi quoi. d'accord pas de problème. nga xam ne ku si bëgg ko dugg da ngay bind sa mail sa lii rek mu yóbbu la directement si plateforme de cours yi quoi. d'accord au lieu que ngay jaar ENT. donc on va faire ce que disait encore une fois pour voir da ngeen ñëw si favori bi c'est ici ajouter au favori ma cliquer si kii bi et vous voyez damay def c'est la même chose nom tableau de matière P12 STN et boo defee OK dalay defal la même chose vous voyez après module donc ici c'est ici votre plateforme de formation mais mën ngeen a ñëw mes cours bu li bi disponible moom da ngeen ko fekk fii nii mooy emploi du temps et tout ça bu fekk disponible na ba ngeen déggee seen emploi du temps disponible na rek da ngeen ko fekk fii nii dans accueil c'est ici que vous allez trouver vos emplois du temps ci suuf nii dans accueil yaa ngi gis il n'y a pas encore de discussion dans ce forum et tout ça ça veut dire c'est pas encore il n'y a pas encore grand chose donc dans accueil tableau de bord c'est pour les calendriers tableau de bord c'est pour les calendriers chronogramme calendrier et tout ça vous voyez et ici mes cours c'est ici que se passe tous les choses d'accord boo ñëwee fii mes cours vous allez trouver tous vos cours yaa ngi gis li moo nekk seen ay cours yéen en semestre 1 moom moo nekk esthétique envoyé nañ leçon yi moom esthétique am na aussi introduction à la création graphique vectorielle moom moo nekk bi ngeen war a defee ak Illustrator am na aussi introduction à la modélisation 3D bi ngeen war a defee ak cinéma 4D joxe leen logiciel yëpp introduction à l'animation 2D moom moo nekk bi ngeen war a defee ak After Effects am na aussi introduction au traitement d'image mooy bi nga war a defee ak Photoshop am na aussi les grandes couleurs des arts plastiques bi amul logiciel am na aussi photographie amul logiciel am na aussi technique d'expression et de communication amul logiciel am na aussi technique de dessin yi moo nekk seen ay cours yi yëpp envoyé nañ leen ko yaa quelqu'un qui veut parler. yaa man kii bi amu ko de 3D bi. mooy logiciel 3D la nga amul logiciel 3D waaw. la moo tax yow yaa ma tax naan sama bopp bay tëjee wala. non ma la caane. xool naa ko keroog waaw. sa bopp awaa naa keroog. ok mais keroog xool na dama ko envoyé. keroog dugaloon naa ko. gis moo ko si de xool naa ko. léegi da ngay dugg si kii bi quoi mooy yaa ngi sama écran bi boo duggee fii nii. waaw. Windows boo duggee Windows après da ngay bind cinéma 4D comme ça. cinéma. may yaa de. interpolation. soo bindee cinéma 4D après dana indi cinéma 4D fii bu fekkee am na fi dana ko indi fii après nga cliquer ko ci da ngay ouvrir wala nga épingle ko ci kii bi quoi comprendre waaw. après nga essayé bu fekkee def nga ko gisoo ko après dinaa xool beneen jour ma essayé la ko am na ko war a wax aussi ne ma bosam daa bañ a ñëw keroog dafa bañ a ñëw quoi après di ma boole wàll leen xoolaal leen seen bos un problème. d'accord donc. waaw. li moo nekk seen ay cours mais cours yi bu si nekk dafa am bu mu ànd ak ça veut dire am na fu ñu def AGN P2 Power DAO moom mooy exact Power DAO signifie quoi. Produit assisté par ordinateur ou bien dessin assisté par ordinateur ça signifie après ça d'accord infographie Power DAO moom mooy lan
foo gis ñaari PAO daaw ça veut dire ñoom ñaar ñoo nekk des matières complémentaires comme exemple histoire ak géographie à l'époque quoi à l'époque bu ñu retourné à l'époque quoi en terminale comme histoire ak géographie ni ñu meloon ñoom ñaar ñu leen di boole di leen diviser ensemble di leen def même cours même devoir di leen boole même examen moom moo nekk ñaari logiciel yi noonu la mel moom moo nekk PAO ñoom ñaar ñëpp ay PAO daaw lañu mooy création graphique vectorielle ak traitement d'image moom mooy logiciel Photoshop ak logiciel Illustrator ce sont des logiciels on peut dire infographie en telle sorte de graphisme les graphistes moom moo nekk ñaari logiciel yoo xamante ni moom la ñuy boole ça veut dire note boo am fii nii ak note boo am fële na le suñ paree bu ñu demee ba résultat final ñoom ñaar la ñuy boole pour ñu mën ko xool ba xam validé nga sa UE wala validé woo sa UE vous voyez donc y a ñaari logiciel yi tamit ñoom ñooy ànd mooy infographie bi ak infographie bi ça veut dire introduction à l'animation 2D ak modélisation 3D ñoom ñaar ñi tamit moom la ñuy boole seen résultat final ñu xool ñoom ñaari notes yooyu noonu moom la ñuy boole mu jox leen benn note final note boobu noonu la ñuy xool mooy note final bi ça veut dire introduction animation 2D bi mën naa see am ab 12 mu nekk 12 examen ak ñaari 12 devoir ñu boole ñetti 12 yëpp mu nekk égal 12 ma ñëw fii nii ma am ab 10 ma am si ñaari devoir yi ñu boole ko ma am 10 ñu ñëw si examen ma am 8 vous voyez bu boobaa dafay nekk 19 ça veut dire dafay manqué 1 point pour nga am 10 boobaa au lieu que ñu wax la non validé dañuy jël 8 bii nii 12 bi nga amoon fii nii daa koy plus ak 8 bii nii daa koy diviser ak 9 bi daa koy diviser par 2 mu daal leen di jox résultat final ça veut dire da ngay nekk day validé léegi nag moom dañ ko boolee ak alwa pour nga dugg fii nii xool cours yi fan nga waxoon la ñuy cliquer d'accord pour nga dugg fii xool cours yi fii la woon si da nga ñëw si dara formation nga ñëw fi mais plateforme de formation waaw après nga ñëw fi plateforme la tableau de bord mes cours laay bëgg d'accord mes cours waaw pour tableau de bord nga ñëw mes cours quoi mes cours ici c'est ici mes cours mais namu de comme ça affaire la tableau de bord mes cours waaw waaw léegi ku ne comme fa laay cliquer si mes cours waaw mes cours waaw waaw de damu de lan lay def waaw ñëw na merci normalement dafa war a ñëw waaw d'accord waaw ñëw na merci ok art et société ak art et société ñaari cours yi ñoom ñoo ànd ñoom ñaar ñoo nekk ay cours complémentaires ça veut dire boo amul bi moyenne renteel ba am bii nii moyenne sinon doo valider sa UE soo amul bi moyenne PAO daaw valider xool ba am bi moyenne sinon doo valider sa UE boo amul bii nii moyenne valider jéem def le tout pour am bii nii moyenne sinon doo def valider boo gis ñu def fi même noo rek boo gis ñu def même noo ñoom ñaar rek ça veut dire ñoom ñaar ñoo ànd comprendre ngeen loolu noonu conception visuelle bi nii conception visuelle moom photographie ouverture professionnelle conception visuelle bii la àndal conception visuelle bii la àndal ouverture professionnelle ban la àndal ñu xool ouverture professionnelle amul bu mu àndal moom moo nekk seen ay cours yaakaar naa seen cours transversaux yi moom moo nekk bii nii technique d'expression non technique d'expression et de communication très bien moom moo nekk seen cours transversaux yi la àndal ak anglais ay yuy noonu yëpp yi la àndal quoi bii la àndal ñoom ñëpp la ñuy boole ñu def ko benn UE bu moo gën a neex a valider quoi ndax matière daa bëri bu moom bu ngeen jàngee tuuti dañ ko valider matière ñoo bëri quoi ñoom ñëpp ñoo bokk ñoo complémentaire d'accord donc dama bëgg a def cours li ma wax ne dama xool sama emploi du temps dama ñëw fii nii accueil table de bord non pas table de bord accueil on va dama ñëw fii nii accueil saa dama may connecté wàllo daa yàgg quoi xam naa lu moo tax mu génn d'accord ñoo nañ fii nii accueil ma xool sama cours bi ma xool ne am naa exemple animation modélisation 3D laa am 15h 18h xam nga
léegi damay ñëw fii nii mes cours damay ñëw mes cours ma daal di dugg modélisation 3D ma ñëw mes cours vous voyez mu téléchargé ma ñëw xool modélisation 3D ba gis ko ma ñëw xool modélisation 3D ana modélisation 3D ma ñëw fii nii yaa ngi gis ma gis ne am naa introduction à la modélisation 3D damay cliquer ci kaw modélisation 3D su ma cliquer ci kaw modélisation 3D damay indil ci plateforme modélisation 3D vous voyez damay indil lii nii et ici am na lépp ci modélisation 3D lépp loo xamante ni ça concerne modélisation 3D ça veut dire TD yi ngeen def en modélisation 3D exercice yi ngeen def en modélisation 3D lépp ci modélisation 3D la nekk leçon modélisation 3D ku ci nekk matière am ak prof boobu noonu ak li muy corriger foofu la concerne chaque matière bu nekk dafa am prof boppam des fois nag benn prof yor la 2 matières xam nga mais nekkul forcément des fois nga am prof bu nekk différent ak beneen prof comme ni nga ko doon avec auparavant quoi d'accord c'est ici que je disais si sama ba nga noo expliquer nu ñu xoolee seen groupe c'est ici su ma ñëwee ci cours on va commencer ici et on va faire comme ça su ma ñëwee ci cours am na fi annonce c'est pas la peine de voir tout ça annonce et nouvelle yii nii ay annonce la ay forum général ça veut dire forum général fii nii soo fa diggee ay discussion entre étudiants moo fi nekk daanaka étudiants yi dañu fi wax vous voyez il n'y a pas encore de discussion su ma neexee ma ñëw fii ma bind benn sujet rek wala benn question rek après ma fii nii su beneen étudiant daal duggee comme exemple Jacques ah en arrière d'accord su ma ñëwee comme ça exemple fii baax na mes cours baax na fii d'accord su ma ñëwee ma ne dama am introduction à la modélisation 3D damay ñëw ma cliquer introduction à la modélisation 3D vous voyez am na ay étudiants yoo xam ne dañoo bëgg lu yomb chaque instant dañuy xaar dem ci dañuy taxawal bu abu leen neex ñu ñëw ci groupe WhatsApp bi naan leen lu ñu am tey wala tey prof baa ngi def cours wala prof bi deful cours loolu bu mu leen dal à chaque fois da leen xam lan ngeen war a am seen emploi du temps mi ngi disponible jërul ngeen dugg ci benn cours étudiant di laaj ban cours lay am tey ak prof ba ngi def cours dama am cours xam naa ne am naa cours 14h 15h am naa cours nangam damay ñëw ma def 14h 15h ma dugg ci mes cours ma daal dugg ci plateforme bi ma xaar prof bi bu fekkee prof bi ñëw na ok bu fekkee prof bi ñëwul ma génnaat ndànk dem dox sama soxla quoi au lieu que ma nekk ci groupe WhatsApp bi di waxtaan loo xamante di wax loo xamante ne nii amul bokk amul genn étudiants yi moom loolu dañ ko tam dañoo bëgg lu yomb dañoo bëgg à chaque fois ñuy dem di leen indil duñ dem mu ko def dem xool d'accord lii laa fii laa ñëwoon forum général ça veut dire yëpp dama ko sauté woon quoi parce que y a pas amul lu am importance forum su ma ñëwee fii forum fii nii mën naa fee poser question mën naa fi def ay discussion entre étudiants su ma defee fii benn question exemple fii nii su ma defee ajouter une discussion fii yaa ngi gis. salaamaaleykum Ousmane. fi mu ne man gisatuma dara de. les autres yéen a ngi gis wala. waaw non dem na rek dem na voilà ñëw na waa baax na. man ñëwagul de depuis sànq ba léegi muy dem. gën a dugaat. génnal dugaat. bon moo toog benn place. les autres muy baax wala. dafa toog si nga fauteuil. waaw est-ce que nekkul si réseau bi kon. d'accord si réseau la quoi. si réseau la kon. d'accord ici su ma ñëwee fii benn sujet exemple maa di wax fii nii benn sujet quoi daa bëgg a def ñu waxtaan si benn sujet damay ñëw fii ma def le montage vidéo exemple le montage vidéo ma bind fii nii le montage waaye après fii ma def fii nii exemple message su ma ñëwee fii si message ma cliquer fii nii ma bind li mu bëgg a bind question qu'est-ce que le montage exemple question ma def question d'intégration benn point d'intégration comme ça après ma def ajouter une discussion envoyé vous voyez ma def envoyé après bii nii question bii nii le montage ma def point d'interrogation bii nii ça veut dire ku ñëw ku nekk si yéen ku dugg si téléphone bu nekk boo dugg fi da nga war a gis lii nii après mën naa ko répondre keneen mën na ko répondre prof mën naa dugg gis ko daa ko répondre ñu jàll si leneen ça veut dire ça c'est le forum ça veut dire dañ ko def pour permettre étudiants yi mën a waxtaan mais fii étudiants yi sax duñ fi dugg duñ fi sax xool seen yoon nekku fi ñoom duñ ko sax lijjanti waaye donc ñu retourner en arrière tuuti c'était ici le forum on retrouve
D'accord, on était ici. Le forum. On a ici salle des travaux dirigés. On a ici salle des travaux dirigés. Ça veut dire c'est un cours qui commencer. C'est un cours qui commencer. On va entrer sur modèle la module 2 parce que ñun ci plateforme soo ñëwee carrément ci écouteurs yi dafay def salle travaux dirigés pour nga mën def cours. Donc on va cliquer sur modèle yi ni ça veut dire fii am na 4 modules am na 3 modules module 1 module à 3D interface et lii yëpp ay module la quoi module ça veut dire séquence. Ouais comme exemple ñu ne la tey dañuy def leçon bii nii ça porte sur Sénégal leçon bi ça porte sur l'Afrique leçon bi ça porte sur le monde comme exemple comme ça noonu la quoi comme noonu la demee ñu ne def tey leçon 1 la modélisation 3D cliqué naa mooy module numéro 1 ouais comme je le disais tout à l'heure seen affaire dañoo am ay changement quoi modélisation 3D et ici la modélisation 3D fii prenez bien soin de maîtriser les notions concept lii mën naa ñëw fii ma daal di koy cliquer soo cliquer fii dafay def ay cours ça veut dire télécharger waat leen cours yi quoi naa woon ni nga télécharger ngeen télécharger ko ndax gis naa si ay nouveauté par rapport ak si wes waaye yii nii ñun amu woon comme ça bi nii amu woon comme ça bi la modélisation 3D est la représentation tridimensionnelle virtuelle d'un modèle physique avec l'utilisation d'un logiciel 3D les kii c'est les mêmes les textes sont les mêmes mais les images peuvent être différentes ouais moom moo nekk les from on va revenir en arrière un peu module 1 et ressources complémentaires ça veut dire ce que les profs vont mettre ici pour vous permettre d'ajouter quelque chose de nouveau ça veut dire su ma cliquer fii dama yóbbu si yeneen site yoo xamante ne permettre ma xam loo xamante ne nii nekkul ci cours yi vous voyez ressources complémentaires à chaque fois day complémentaires yi dafay nekk ay complémentaires si sa li nga war a jàng nekkul ne forcément da nga fa dugg mais je vous conseille de regarder de temps en temps ces ressources complémentaires là parce que day permettre nga mën a gis lu bëri boo duggee mason.net fr cinéma 4D boo fa duggee da lay expliquer loo xamante ne nii prof bi sax du la ko jàngal waaw da lay expliquer lu bëri loo xamante ne nii prof bi du la ko jàngal on peut revenir donc en arrière vous pouvez télécharger le dossier aussi test de connaissance numéro 1 test de connaissance numéro 1 on va voir test de connaissance numéro 1 ça veut dire faire des tests de connaissance ouais faire des tests de connaissance ça veut dire test de connaissance yi comme genre test de connaissance dama jàng sama leçon pare damay xool ba xam li ma jàng maîtriser naa ko wala maîtriser ma ko moom moo nekk test de connaissance ouais mais duñ ko noter quoi danañ ko noter mais duñ ko noter si seen duñ ko conserver quoi duñ ko conserver auparavant dañ ko doon conserver pour yenn filières yi mais AGN musul def test de connaissance boo ko defee c'est pour def exercice kese la après dañ lay jox ay questions ngay répondre après ñu corriger ko yaa ngi gis bu ñu corriger après nga xool ba xam yow li nga doon jàng maîtriser nga wala maîtriser woo ko mais ñun dañuy def devoir la ñuy def ça veut dire pratique la ñuy def quoi pratique dañ lay jox benn affaire ne la modéliser ma benn salon wala modéliser ma benn affaire wala modéliser ma benn affaire xam nga modéliser ko prof moom mooy xool modélisation bi daal di xool nag boobu mérité mu may la ko comme noonu lay demee quoi mais test de connaissance vous pouvez faire le test effectuer un test ma ko defee damay dugg directement ma def ay test waaye dañ la jàppal temps 2 heures temps pour nga def test bi comme examen quoi mais duñ ko conserver da nga koy def rek pour tester sa connaissance moo nekk test de connaissance 1 mais ici le prof vous dit que dama bëgg ngeen defal ma travaux dirigés dama bëgg ngeen defal TD numéro bu la waxee defal leen ma TD numéro 1 wala TD numéro 3 c'est ici que vous allez faire les choses vous voyez fii daf leen très attention ici lii nii mooy prof bi di corriger mooy TD ça veut dire damay cliquer fii ma télécharger sama TD bi damay cliquer fii su ma cliquer fii directement dafay télécharger TD bi exemple su ma cliquer vous voyez da ngay télécharger directement ça veut dire télécharger naa sama TD bi léegi TD bi damay dugg xool lan la TD bi di wax vous voyez TD numéro 1 damay dugg xool lu TD bi di wax yaa ngi TD bi dama modéliser ma benn affaire xam on va voir ça ensemble on va essayer de voir ce que le TD ce qui se trouve dans ce TD yéen a ngi TD wala yéen a ngi TD allo waaw ñu ngi dégg waaw d'accord donc ici lan la wax TD numéro 1 bi c'est simple dala wax rek faire des recherches dans le domaine de la 3D
c'est simple da ngay def recherche dans le domaine de la 3D nga bind qu'est-ce que la modélisation 3D qu'est-ce que qu'on peut faire avec la 3D et tout ça nga expliquer ba mu baax nga di def rendre ko PDF nga di koy envoyer nga di koy def PDF ba mu baax nga daal di ñëwaat fii voilà TD1 séquence 1 laa koy rendre TD2 lu bu nekk fu ma ko jëlee foofu laa koy dugalaat faites très attention su ma terrassé benn TD bi TD1 ma rendre ko si séquence numéro 3 prof bu ñëwee 0 la may du xoolal daf nekk sax naan ma ay TD bi prof bi da ko jaawale ak yéen di am compréhension non prof yi da xaw noonu ay prof monsieur dem devoir def erreur naam monsieur non dama def erreur sama copie laa bëgg a jëlaat changé ko non bu prof boo xam ne yaa koy gis mu lay gis salle de classe sax prof di nga bañ des fois waxuma la plateforme bi boo xasee def envoyer ajouter un travail je vais vous montrer comment faire pour ajouter un travail mais je n'ajoute pas un travail parce que c'est un TD à faire su ma ajouter travail peut-être du ma mën a modifier te boobaa damay lor borom kii bi donc on va ajouter président na de daa dema dem na waaw ñëw c'est bon d'accord on va faire ajouter un travail ici ajouter un travail ça veut dire dama def sama TD ba pare damay ñëw fii ajouter un travail su ma ñëwee ajouter un travail damay ñëw fii nii si plus ajouter vous voyez wala ma ñëw si sama ma limité bi ma cliquer TD bi ma déposer ko fii nii wala ma ñëw fii nii si plus bi nii ma def ajouter vous voyez déposer un fichier ici déposer un fichier maa def choisir un fichier waaye choisir un fichier dama yóbbu directement ci sama machine pour ma man choisir ban fichier laa bëgg a jël waaye ma xool ban fichier laa bëgg a jël ma jël fichier boobu noonu ma daal di def ouvrir après maa di koy enregistrer je vais faire annuler su ma ko defee pare nag ba ouvrir ko pare dama ñëw fii arrêter le partage damay wàcc suuf on va diminuer ça waaye dañuy ñëw fii anu fu ñu def déposer le fichier ci suuf ni kii moo taxoon quoi arrêter le partage moo tax gisuma ko woon donc dama ajee sama kii bi tuuti gis naa ko déposer le fichier laay su fekkee indi na ko pare dama def déposer le fichier après ma déposer ko prof bu ñëwee da koy rendre bu su ma ko déposer pare su ma ñëwee fii nii su ma ko déposer pare su ma ñëwee fii damay gis ne fii ce travail a été rendu le 22 le 11 3e mois 2025 à 22h48 vous voyez après ñu ne lan non évalué bu fekk prof bi corrigé na ko day def évaluer et boo wàccee su fi trop dangay gis prof bi def fi note bi soit mu def fi 20/20 soit mu def fi 10/20 soit mu def fi mais la plus gisoo rarement nga gis nga def devoir pare prof mel su moyen man mosuma ko def bokk def devoir pare prof bi defal su moyen te aussi ana yaakaar naa mosuma gis ko def devoir boo ko defee pare prof bi dana la may au minimum 10 waaw ndax les efforts quoi les efforts comptent ça veut dire bu fekkee nag defoo 0 lay may loolu moom amul sax wax d'accord c'est ici les qu'on fait les TD prof bi neen la defal TD foofu lañ koy defee am na aussi forum de partage c'est pas la peine donc def naa sama TD numéro 1 pare séquence 1 su ma ñëwee séquence 2 on va voir séquence 4 ce qu'on va vous demander de faire sur la séquence 4 parce que séquence 4 du bokk ak séquence 1 ça veut dire séquence 4 yéen a ngi nekk seen fin voilà travaux dirigés numéro 4 on va lii moom c'est la même chose su ma ñëwee fii si la fekk c'est la même chose lépp c'est la même chose donc on va faire travaux dirigés 4 on va télécharger ensemble travaux dirigés 4 pour voir ce qu'on vous demande de faire ici travaux dirigés numéro 4 on va télécharger ça TD4 voilà TD4 modéliser un salon yéen a ngi gis ah allo Zak waaw presque mi ngi ñëw normal nga d'accord bu fees micro bi yéen a gis ñooy leen modéliser un salon ça veut dire fii da ngeen modéliser salon ba pare ak ni mu war a mel li nekk salon yëpp tout ce qui est le décor d'un salon modéliser lépp ba mu cool après ngeen def ko déposer comme ni ma leen waxoon sax ngeen déposer ko moom danañ wax lu ngeen koy déposer ban format ngeen koy déposer et tout ça waaye loolu moo nekk modéliser un salon moom moo nekk seen TD numéro 4 après nga def déposer te nga xaar prof bi corriger ko bu si nekk cours bu si nekk ak lim lay laaj bokkul ak moroomam lu mu lay laaj
Dieynaba fayal sa micro waay Dieynaba merci. ku si nekk li mu lay laaj bokkul ak moroom lu mu lay laaj ça veut dire après bu seen cours yi commencé fii les modules sont là am na fii évaluation des enseignants su ma defee sama cours ba pare prof bi daal di tëj di may laaj plateforme may laaj pour ma évaluer sama enseignant fii nag la plupart des étudiants duñ ko def mais fii dañ koy def pour évaluer étudiant bi day permettre waa plateforme bi day permettre l' administration xam lan la prof bi doon liggéey ak étudiants yi su ma déggee évaluer le professeur l'évaluation des enseignants waaye après fii c'est pas encore disponible mais dina disponible après bu leen duggee fii ma ngeen évaluer enseignant bi danañ laaj ay question ne leen enseignant bi ni la doon jàngalee nga ne lii la doon jàngalee enseignant bi la doon def ndax da nga doon comprendre nga ne waaw wala déet loo wax rek dañ koy mettre en compte dañ koy noter comme ni lay noter noonu lañu noter les professeurs comme niñ leen doon noter noonu ngeen noter aussi moom ngeen noté aussi professeur moom ngeen noté professeur bi comme ni ñu leen di évaluer noonu la administration bi di évaluer professeur yi mais étudiants yi nag duñ faral di def lii nii mais mën naa dàq professeur quoi léegi bu étudiants yëpp maa ngi ko def jël benn professeur ne kii li muy def dara baaxul affaire yooyu noonu et l' administration dinañ ko woon ne ko lii nii étudiants yi wax ñëpp mënuñoo bokk ndoo di fen ñëpp mënuñoo bokk ndoo fen quoi donc danañ ko mettre en question ne ko lii nii def nii waroo ko def affaire yooyu noonu bu fekkee jël na remplacer dañ ko remplacer ak keneen bu fekkee jël remplacer on va le laisser continuer et ici comme je l'ai dit on va entrer dans un autre cours pour xool ba xam sa travaux dirigés bi dina disponible quoi ndaxte ici c'est pas encore disponible salle de travaux dirigés c'est pas encore disponible salle de travaux dirigés ici donc on va revenir en arrière mes cours pour voir d'autres les cours là pour voir un autre cours. Exemple là, on va prendre en société les cours que vous mettez en CM. Les cours que vous mettez en CM, art et société, esthétique. Je vais voir ici parce que et ici les notes de la propre de jox fi lay nek non dinañ ñëw après quoi. Art et société, on va passer ici pour vous montrer l'autre chose. Vous voyez cours magistral. Vous voyez ici c'est les cours magistrales. Les cours magistrales, ça veut dire les cours CM. CM mooy ku xamante ne ni étudiant yëpp waa P12 yëpp soit que ça soit nga nekk ENO Saint-Louis que ça soit nga nekk ENO Mermoz ENO Guédiawaye ENO Kaolack ENO Ziguinchor boo war a nekk rek étudiant yëpp ñu leen dajale sans répartir de groupe ça veut dire yooyu defandoo ensemble cours bi nii moo nekk cours magistral soo duggee cours magistral 1 vous voyez je vais agrandir ça. En tant que community manager, marketeur digital ou entrepreneur, vous avez besoin de gagner des heures en création de contenu. Comment ça, hein? Ok, donc... Ouais, on vous a mis, il y a une question là. Allô? D'accord, comment ça, vous voyez, dañ leen defal ay cours yoo xamante ne nii c'est Aboubacar Thiam moom moo ko defoon en esthétique bu baaxee cours bi ma ngeen ko suivre instant yii nii may wax ak yéen nii bu ngeen paree ma ngeen ko dugg ngeen xool cours yëpp mi ngi disponible fii nii léegi cours yi nii prof yi duñu leen defal ay cours yii nii du am ay TD wala TD yi des fois lay am TD quoi bu leen neexee def ko bu leen neexee duñ corriger mais je vous conseille de faire tous ces TD là ndaxte prof yi mën leen yàlla mën leen seetaan mën leen nattu rek ñu ñëw yàlla mën leen nattu rek ñu ñëw seen rab kii ñëw rek ñu ñëw corriger TD yi ñu fi defut TD ñu mën leen zéro ñu def TD ñu mën leen note donc je vous conseille de faire tous ces TD là vous voyez donc bu ngeen defaree bu ngeen suivre cours bi nii moom moo nekk les matières yoo xamante ni ce sont des formations autonomes ça veut dire formation autonome ça veut dire boo xamante ni yow yaa koy jàng sa bopp comme anglais ak yi matières yi nii esthétique et tout ça c'est une formation autonome prof mën na bañ a def cours donc vous allez c'est vous qui yéenay def le tout pour mën a def cours boobu noonu donc yaa on va encore enlever ça yaa ngi gis cours magistral numéro 1 après am na aussi y a les introductions à l'image bii nii introduction à l'image vous voyez les tests de connaissance moom moo fi nekk et tout ça vous voyez test de connaissance moo fi nekk reçu complémentaire bi amul sax TD vous voyez bi amul sax TD yéen par rapport ak ñun moom si nga daamoon ay TD ça veut dire ñun dañoo defoon ay TD affaire yi yëpp yaa ngi gis image virtuelle vous voyez bi am na travaux dirigés ça veut dire yéen am travaux dirigés da ngeen def travaux dirigés yi bu ngeen defee cours pare da ngeen def travaux dirigés yi fi nekk
ngeen xool lan lay wax ngeen def ko bi exemple là on va essayer de voir ce que ça parle ici travaux dirigés bi lan lay wax quoi on va voir ensemble travaux dirigés bi lan lay wax on va télécharger ça ensemble TC1 xam naa sax machine moom dana lii fees ak seen TC yi waaye TC bii nii ñun moom lañu defoon ñoom sax moom lañu defoon ñi fi jaar yëpp moom lañu defoon yaa ngi donc si vous travaillez bu seen cours yi commencé ñoom dañuy organiser ay rencontre yoo xam ne dañ leen permettre ngeen jàng normal comme ñun ni leen doon jàppalee ni ñu doon jàppalee ñun liñ leen di jàppalee yéen incha allah donc bu ñu waxee ne seen cours yi commencé na dañuy def cours ENO dinañ def le tout ngeen ñëw ndaxte lii liñ leen jàngal jàngal leen nu ñu fay seen TD yi jàngal leen seen TD yi ngeen def seen TD facilement ngeen valider facilement sinon bu ngeen jëlee beneen yoon tamit ñun dañ leen seetaan kese waaw duñ forcer kenn pour mu jàng ku si nekk xam nga lan moo la war ku si nekk xam nga lan moo la tax a jóg ku si nekk yow yaa xam sa objectif boobu donc fii la laaj quels sont les éléments de la perception visuelle de l'image lii ay questions yi la nekk yow yaa répondre mu daal la question nga répondre après nga rendre TD bi daal koy lii mu jeex prof boo corrigé baax na bu corrigé wul falaa wala xam ndax bi bu corrigé wul dañuy conserver seen note examen yi quoi même bu ñu corrigé dañ koy diviser par 2 mais c'est pas sûr dangeen koy def leen moom moo gën wóor ndaxte le fait que ñu def fi TD rek ça veut dire c'est à faire mais mënuma comprendre étudiant bi gis ne plateforme bi am na TD defuñu TD bi et prof yi ñëw examen corriger TD bi ñu nekk fu jooy naan sama TD corriger wuñ ko sama TD bi mënoo xaar tamit ba defoo TD bañ dégg ne ñu ngi def examen nga ne da nga profité pour def ay TD non yéen xanaa yéen da ngeen a yaakaar ne déjà yéen prof yi moom amuñ leen lu ñuy def prof yi dañoo am temps boo xamante ni ñoom la ñuy jàngal temps boo xamante ni dañuy def demee leneen dañuy am yeneen ay cours ak feneen ñoom prof yi nga si lañuy jàngal ndax prof yi ñu nekk suñu université ñoom ñoo nekk UGB ñoom ñoo nekk UN ñoo nekk ICAT ñoo nekk feneen ak feneen ak feneen voilà ñoom suñu professeurs yu bëri dañuy def fii ay cours UGB comme si professeur animation modélisation 3D bi am na fii nii moom moo yor fii nii waa UGB modélisation 3D aussi voilà donc nekkoon yéen rek la ñuy jàngal donc bu liggéey jotee da ngeen liggéey bu liggéey passé nga xam ne liggéey passé na et comme ça doo leen am benn problème incha allah mais sinon rek da ngeen am problème bu leen xaar dernier moment comme ni ko yeneen gars yi defee man je n'attends jamais le dernier moment toujours damay bokk si ñu njëkkee rendre TD à chaque fois sax suñu TD semestre 4 bi sama TD yëpp maa ngi njëkkee rendre prof bi doon def ko mu yàgg mu dugg di xool TD bi day ñëw fekk ma rendre sama TD ba pare d'accord donc on peut continuer test de connaissance 1 d'accord on va continuer sur autre chose je pense que comprendre ngeen cours bi cours yi nii ñu jàll ci participant comprendre ngeen comment fonctionnent les cours comment on fait les cours allô waaw Ousmane. waaw. waaw naka. waaye ça va nii. c'est bien. waaye pour gars yi. bon pour cours. waaw. plateforme bi. waaw. plateforme bi mais xaw ma si ñëpp la wala mais man su ma duggee si plateforme bi dafay bañ quoi. fi nga jaar wala. non man nag damay yéex a rejoindre kii bi damay yéex a rejoindre réunion bi dama jàppoon ko. d'accord donc am na benn lien bu ñu jaaroon. non xoolal président xool bàyyil après ñu envoyé ko lien fu muy intégrer plateforme bi quoi xam. d'accord moom mooy gën. waaw moo gën. après. kon ci biir nga continuer après dañ la envoyé lien bi ngay. waaw moo gën jaay ko. ngay kii plateforme bi. mais d'accord pas un problème. pour les autres. ok. bu fekkee amoo loo leen comprendre da ngeen koy wax quoi avant ñuy jàll quoi. pour les autres. allo président. waaw allo waaw. man la Babacar Seck. waaw léegi man li may ñaan léegi nag bu fekkee ne mën nga jàppaat beneen bés boo xam ne waaw ci maanaam bés boo xam ne di ngeen mën expliquer pour l'instant moom boo waxee dëgg rek. waaw kontaan ma dara ndax damaa yéex dugg loolu moo tax. d'accord Babacar dinañ jël heure. waaw damaa xaw a nekk si yitte rek loolu moo tax. waaw loolu la kay après bi enregistré naa ko sax après naa pratique comme ça ngeen mën ko visualiser waat encore. waaw incha allah waaw. d'accord ay mën nga continuer. pour les autres. waaw man de maa ngi baax moom. d'accord on peut continuer donc cours comme noonu la ñu ko defee bu seen cours yi commencé am na fu ñu def fii nii bu ngeen duggee fii nii si suufam fii da nga fi def rejoindre la seen kii bi quoi cours bi quoi pour ngeen mën a dugg foofu noonu bu seen kii commencé sax mën naa am ma defal leen kii su ma xoolee mu disponible
naa def benn tuto wala nu ngeen nu sabi di fonctionner quoi parce que c'est la même chose ak nga toog sa salle de classe dañ lay jox accessibilité pour comme ni ngeen nee defee cours man nii rek noonu ngeen defee cours ak kii nii bu ngeen bëggee wax da wax prof bi bu fekkee am leen ko baalu ngeen wax ko prof ngeen ko mu expliquer leen ko bu fekkee leneen aussi am na si comme interaction la nekk comme nii rek c'est la même chose presque. D'accord, on peut continuer sur participants. Les participants sont ceux qui, encore une fois, Yann. D'accord. Pour les participants, vous voyez, hein? Exact. waaw presque maa ngi dégg. yaa ngi gis ah. dem na rek mais li waatal mu ñëw ko. xaaral mu ñëw. ñëw la. baax na continuer la. D'accord. Ici, c'est ici que vous connaissez vos groupes. C'est ici que vous pouvez savoir le nombre de personnes bi nga xamante ne nii moom moo nekk waa P12 waa P12 yëpp seen nombre de personnes ñi nekk AGN yëpp fii la nekk. waaye ñi nekk képp koo xamante ne nii mi ngi AGN P12 mi ngi fi ça veut dire yéen képp si yéen mën naa jox turam par hasard ma recherché ko fii dama koy gis. waaye li moo nekk les participants mooy ceux qui participent à cette kii. waaye vous êtes au nombre de 571 participants trouvés 500 yi vous êtes AGN P12 vous êtes 571 personnes. Mais ce n'est pas seulement les étudiants de l'ENO de Saint-Louis, c'est tous les étudiants au niveau national. Yoo xamante ni AGN la ñu nekk P12 xam nga ne bëri ngeen. voilà mais boo xoolee ñi nekk Saint-Louis du bëri mais ENO Guédiawaye nag moom ENO Guédiawaye ñoo ëpp ay étudiants ñooñu xanaa boo dee booy fa lay nekk. D'accord comme ici vous voyez tous ces étudiants là ñoom ñoo nekk fii nii tous ces étudiants là ñoom ñoo nekk fii. Vos groupes ne sont pas encore disponibles. Voilà. Vos groupes ne sont pas encore disponibles. Donc, vous pouvez me donner un nom, s'il vous plaît. Exemple, Babacar. On va prendre Awfal. Awfal, tu es là. Awfal. On va prendre qui encore? Babacar Seck. Hein? Donc, je vais faire Babacar Seck. Je vais rechercher Babacar Seck. On va faire B, prénom B et S Seck. ñi xamante ne nii seen nom bi la commencé Séminé Seck yëpp dafiy nekk Séminé S yëpp dafiy nekk. waaye Babacar Seck vous êtes ici. waaye étudiant CM tu n'as jamais entré dans cette plateforme. waaye mais instant yi vos groupes ne sont pas encore disponibles. Je vais essayer de voir mes cours encore. Je vais essayer de voir un autre cours parce que CM bi nii on va entrer sur animation 2D pour voir. Est-ce que les gars seen groupe yi disponible quoi participant je vais voir encore. bu disponible dina la woon groupe bu nga nekk quoi. bu disponible fii nii vous voyez ici bu disponible boo ñëwee fii rek dana la indil groupe boo bisee si flèche bii nii dana indil groupe ak CM affaire yu noonu bu groupe bi disponible day bind foofu groupe. waaye bu groupe bi disponible ici day def fii groupe rôle day def fii nii et dernier accès day def fii nii ça veut dire on va essayer encore Babacar Seck BS Babacar Seck vous voyez seen cours CM yi instant yi moom moo disponible mais seen cours groupe yi disponible ça veut dire que groupe yi mooy lan dañ leen di jaxase dañ leen di jël répartir leen en groupe de groupe 1 jusqu'à l'infini groupe 4 mën naa dem ba groupe 5 mën naa dem ba groupe 6 selon votre nombre quoi dañ koy répartir ndax yéen ñëpp mu ne defandoo en même temps benn groupe ci biir plateforme bi day saturé moo tax ñu koy répartir en groupe. waaye donc groupe yi man yow mën ngaa nekk étudiant AGN ENO de Saint-Louis nga bokk ak groupe benn étudiant AGN ENO de Mbour bokk ak groupe benn étudiant AGN ENO de Guédiawaye bokk groupe 4 étudiants AGN ENO Mermoz comme noonu la demee quoi ça veut dire. waaw. maa ngi ñëw je vais dîner quoi voilà. d'accord na am keneen ko activé micro. damay reeri. Babacar ok na kenn activé micro wax quoi. Babacar activé micro.
Babacar. mais CM lu ñu signifié. d'accord yow activé micro dégg nga bul kiis micro dégg nga. CM lu ñu signifié. mooy cours magistral mooy comme ça ku bañ duggoon sànq ku loo xamante ni ñëpp ñoo koy bokkandoo def étudiants yëpp au niveau national. d'accord. léegi groupe nag moom bu ñu defee fii nii groupe comme abrégé groupe fii nii ça veut dire mooy groupe bi nga bokk quoi exemple yow su ma ñëwee su ma xoolee yow yaa kan. Thiané yow la. d'accord su ma ñëwee exemple Thiané ma xool Thiané bu fekkee Babacar moo Thiané bokk groupe moo defee Babacar mu nekk groupe 4 exemple su ma ñëwee si Thiané aussi te Thiané Fall. waaw. su ma ñëwee yar yaa tudd Thiané Fall étudiant su ma ñëwee Thiané Fall bu booyee Thiané Fall dugg na ci plateforme il y a 2 minutes 6 secondes parce que moom plateforme léem la utiliser quoi kiyam la utiliser moom moo tax mu def nii yaa ngi gis Thiané ya CM votre groupe n'est pas encore disponible bu disponible da nga gis fii nii groupe bi ñu def fii au lieu que CM mais groupe vous voyez groupe 4 wala groupe 1 wala groupe nangam léegi yeneen étudiants yoo xamante ni nii yéen bokk groupe yëpp da nga gis fii nii seen groupe quelqu'un veut parler. D'accord, on peut continuer. Donc c'est ici les 5 mots disponibles instant yi mooy 5 cours magistral ndaxte 5 cours magistral avant prof bi di commencer 5 cours groupe bi day def cours magistral pare pour expliquer leen l'interface et tout ça du plateforme mën na ko defee YouTube mën na ko defee comme Zoom instant yi fii nii mais bu demee ba des cours plateforme bi nii kese da leen répartir en groupe. Les notes on va continuer les notes on va faire nag gars yi xam naa ne am nañu xiif quoi. Les notes moom mooy notes yi nga am si cours si sa travaux dirigés ça veut dire travaux dirigés 1 prof may na ma 10 damay am fii 10 sur 20 travaux dirigés 2 prof may na ma nanga damay am fii nii 20 sur 20 travaux dirigés 3 li leen may travaux dirigés 4 li leen may test de connaissance ce sont les tests quoi test de connaissance yi test de connaissance 1 test de connaissance 2 test de connaissance 3 mais test de connaissance yi c'est pas conservé bu njëkk nag daan nañ conservé si yeneen wax naa ko au début bu njëkk doon nañ koy conservé si yenn filières yi mais AGN musul bokk si ñuy conservé seen test de connaissance AGN musul bokk si ñuy conservé seen test de connaissance ñoom chaque jour dañu leen defal loo ay travaux dirigés mais léegi gars yi dañu ko bañ quoi léegi nee nañ test de connaissance dafa yomb quoi kenn du ko def ñëpp travaux dirigés lañuy def ça veut dire daaw lañ commencé ren daaw diggante daaw ak ren la ñu commencé def na ñëpp mu ne soit AGN nga nekk AGN yaa xam nga nekk sociologie yaa xam foo nekk mais test de connaissance doo ko def travaux dirigés ngay def voilà donc fii nii nga gis sa note bi et total de points yi nga gis ko fii nii mais après lii lépp bu nga dee pare mooy fi ñu plateforme yi njëkkee jaar mooy plateforme ENT bi moom la ñuy regrouper notes yëpp différentes yëpp daal di constituer def leen benn bulletin daal leen koy envoyer les compétences mais ici c'est pas important compétence aucun résultat quand même compétence du cours et tout ça c'est pas disponible mais bu disponible ba ngeen ko vérifier ngeen xool je pense que li moo nekkoon l'essentiel li ngeen war a comprendre seen plateforme bi pour ngeen mën a am benn problème bu fekkee ne am na ci ay questions yu ngeen bëgg a poser lu ngeen bëgg a xam ba ngeen ko poser bu fekkee ne amul aussi on se donne rendez-vous autre fois inchallah c'est bon voilà. Ami Thiam c'est cool hein. C'est bon pour tout le monde. Je pense que pour l'instant am problème de xanaa si amee problème ñu laajte waat. Qui va quelqu'un Ndiaga Seye a quitté. Qui a une question? Waaw Souleymane Alhaji comprendre ngeen ziar. waaw loo ziar gars yi Alhaji Dieng. moom benn idée bu ndaw rek juste pour waaw bon dama amoon benn idée bu ndaw rek juste pour comme que ñu ngi soog ay débuté. Ouais. ñu ngi soog ay débuté juste que pour parfois élèves ni dañuy ñàkk motivation parce que lu jëm ci wàllu cours yu bëri comprendre ñu ko. waaye. Ouais. donc man dama doon xalaat pour exemple ñu jàpp benn jour ñu dem Innova pour débuter quoi pour ñu wan ku nekk kii ñu ñuy demee logiciel yeeg yooyu noonu pour explication surtout d'accord Photoshop beeg
yenn kii yi son bi fi nekk xam nga waay te booba d'accord je comprends donc yow loolu la plupart suñu duggee après compliqué nañu d'accord un problème après prévoir woon nañ sax di def ay cours comme ça di leen expliquer logiciel yi comme ça comme ay cours en ligne nii mais dañ leen kii dañ doon xaar rek ba seen cours yi commencé quoi comme ça ñu mën leen a defaale yu yëpp explication logiciel yi yëpp mais prévoir woon nañ aussi defaale ay séquence ay kii quoi comme ay kii nii pour expliquer leen comme ça quoi ay cours en ligne affaire yi nii pour ma leen expliquer interface yi nii ak seen ansi d'accord mais na seen xel daal quoi après dañ leen accompagner lépp loo xamante ni war ngeen ko xam incha allah dangeen ko xam loolu moom bu leen am lu leen jaaxal incha allah d'accord ok merci beaucoup ok d'accord allo président waaye Souleymane waaw na nga ko ni gaay man dama amoon benn proposition bu ma bëggoon wax gars yi quoi fekkee intéressé na leen waaye c'est quoi mooy Bango waaye mooy am na foofu benn centre mooy créé Bango bi benn centre la quoi centre pour ay formation la quoi gratuit waaw bon man fan yii nii commencé naa fa dem sax quoi am na formation infographie et tout ça quoi d'accord fa laa commencé moo tax instant bi maa ngi commencé di utiliser comme yenn application yi comme Photoshop et tout ça c'est très important pour ñu intéressé mu ngeen dem foofu noonu quoi Bango la mooy soo yeggee mooy soo passé kii bi camp Bango bi waaye foofu noonu la quoi si biir te foofu noonu inscription bi gratuit la quoi da ngay ñëw lu laaj la ay renseignement après suñ ko remplir jeex na quoi ñu boole leen si ay groupe comme ça dina leen permettre gars yi gën a am si connaissance quoi pour yenn logiciel yi. d'accord Souleymane qu'est-ce que tu vas faire Souleymane waaw après si groupe WhatsApp bi da ngay bàyyi wax ak gars yi après ñu jëlee quoi nga teg leen si axe voilà waaw loolu laa ko bëggoon wax sax waaw ok après naa leen jox information yi ngeen soxla. waaw le temps que ngeen di commencé seen cours yi normalement da ngeen mën a am sax ay da ngeen mën a am loxo quoi da ngeen mën a téye benn affaire bu seen loxo quoi lu mën a kii lu leen mën a jàppale lu bëri Ndiaye waaye Ndiaye naka mu waaye ku nii ngeen waa sama kii bi ba léegi waxaatoo si dara de sama wóot bi waaye yow la gars yi doon installé keroog wóot waaw yow sa bopp bi dafa mel ne Aziz am na nga xam benn problème boo xam ne nii bokkul ak bi ñu lii woon de dafa mel ne sa Aziz bi bokkul ak bi ñu yor quoi ak ki bi ñu doon installé keroog dafa def man sooy bind daal du nangu ñëw dafay def sélection verrouillé après xool dangay envoyé Aziz moom moo gën a sob si côté boobu quoi waaw après da ngay envoyé message wax ko moom dina la wax bu fekkee ne mën na ko dindi mu joxe rendez-vous comme ça mu dindi la ko bu fekkee mën na ko dindi aussi nga xool benn kii informaticien waaw dana régler cas bi quoi waaw d'accord waaw baax na merci beaucoup ok ñoo far Souleymane après bul fàtte loolu de waaw ok inchallah ok t'inquiète pour les autres c'est bon hein merci beaucoup d'accord ñoo far après bu kii bi commencé rek seen kuréel commencé dañ leen defar benn kii wala nu ñuy utiliser kii bi quoi mooy salle travaux dirigés bi mooy salle bi ngeen defee cours waaw d'accord waaw mais instant yii nii moom li ngeen xam nii rek après moo quoi mën leen être utile lu bëri ma ngeen a jàng instant ma ngeen commencé def seen cours yi ngeen jàng lu bëri mais keroog am na ko dugal si cours bi li xaw a promo bi seen cours yi commencé na xaw a lan waaw na ko dugal keroog si groupe bi gis naa information yi mais nekkul mën naa bañ a nekk promo 12 ñëpp quoi comme ça mën naa nekk benn filière ok mais dafa ñëpp quoi man loolu si jaaxaloon xaw information bi c'est fausse ou bien non mën naa am sax mu nekk vrai mais du nekk mën naa bañ a nekk filière yëpp quoi mu nekk benn filière comme exemple mën naa nekk sociologie kese ñoo commencé seen cours yi mën naa nekk anglais moom moo dugg commencé seen cours yi loolu mais c'est pas yaakaar naa c'est pas vrai sax ndax cours yi warul commencé noonu mais c'est pas vrai duñ def communiqué xam naa li la doon wax rek comme ni mu disponible nii plateforme bi affaire yi noonu ok mais man plateforme ba léegi nii su ma fi duggee sax day bañ le centre de ratification bi après dinaa lii non fi nga jaar foo jaaree man kii NCHK la kii point sn loolu moo tax mu bañ ko après bu indi ma centre de ratification foofu de bañ quoi foofu de bañ doo jaaree ENT
ENT nga war a jaaree. mais Google foo ngay dugg même ngay dugg n'est-ce pas. non non fi nga jaaree moom moo tax foofu noonu du pour yéen quoi foofu du pour yéen. non da ngay dem Google da ngay dem di Google nga tapé ENT bi. waaw très bien da nga dem Google nga tàpp ENT après naa leen envoyé sax lien bi xamante ni boo ko jëlee doo jaar sax ENT da nga ñëw directement ci plateforme bi nii. waaw loolu tamit c'est bon. après naa leen partager lien boobu noonu. d'accord c'est bon ah. waaw c'est bon. ok gars yi jaajëf kon. ok amal jàmm ah. Souleymane bu mu fàtte. Souleymane d'accord Souleymane gars yi ñu ne bu leen fàtte de ñu ngi insisté rek. waaw parce que waaw ok après naa leen wax naa leen jox information yi si négocier tout ça. d'accord ci groupe bi après ñu dañ mën a lii. aywa merci beaucoup. ok. am leen jàmm yéen. ok jaajëf. jaajëf te.